ci kam na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere makruhaat yi mubaahaat yi muharramaat yi yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg te keneen mënu ko war a indi lul moom nga xam ne nag tawxiid jooju mooy tawxiidu xawaasil xawaas suñu borom yanoon ko mu waroon ko indi naka noonu njub gi nga xam ne ak njubu biir njubu bitti ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw te ñi ciy jaar ñëpp jaare ca nañ ca war a jaare di ñuy mucc ëllëg mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal alquran fekkoon alquran ni ñu ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar bu ñu sànni ci sën bi mu fab ko tasaare sën ba gas ko suul fomp ko fóot ko raxas ko lij ko lañ ko cuuraay ko yëkkati ko fa gën a sell fa mu gën a fonk mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran ba suñu borom moom loo ko alquran doon loo ko may ko mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral wattu ak bind xam ne def ko noo xam ne lii nit mësu ko koo defee mu di nit ku itte woo woon rek rafetal maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko jikkoo leen ko xam ne loolu moo doonoon métier ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu ma yudau fi l misani al xuluqul xasan jikko ju rafet bi yomal xiyaame moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji kon jikko lu ñu fonk la jikko lu am solo la jikko nag ji ci gën a mat tarbiya rek koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya wax naa ko ba tey xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy taggewu ko xam-xam taggewu ko mën a jaamu yàlla taggewu ko kattan taggewu ko sawar taggewu ko lu dul jikko naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alxuraan jikko la leen tagge wa innaka la ala xuluqin azimin ndax équilibre bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite bindeef yëpp nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat mën a doon njiital ñëpp ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu doo nga lay am ndax moom aajoowul yar aajoowul tàggat suñu borom daf ko bind ci leeram nga xam ne xamul lu dul yàlla nga xam ne ni nit ñi li seen tabi alaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw noonu jaamu yàlla noonu la ko seen tabi alaaje waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu kii rukkoo jàpp ci wóom day jàpp ci wóom rek ba ba saa di taxaw kii këpp jëm day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw kii sabba day sabba rek ba ba saa di taxaw waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu jëf ja ngay jëf muy di rukkoo mu di sujjóot mu di sabba gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw du ca àgg waaye ñoom ñun ñëpp kenn ku ci nekk jagle ga nga am ci xeetu jaamu woowu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale ca tuyaaba dàqale ko te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak boromam mukk te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi lu mu metti dana tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom waaye ci kanam rek lay nekk mu di nit ki nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxlee ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal moo lay ubbi di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xamee ne ñaar xulóotu nañu waaye wala ñaar werante nañu moom moo koy def di itam nit nga xam ne këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër lu ca war ñi def ko noonu la ba noppi relation yi dox diggante ma mbokkam yëpp noonu la koy defee waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom dafa mel ne doomu aadama yi loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la maanaam ku neex deret la ku laabirle wala waaye xattal maay reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse ndax doomu aadama dana laabir baax ba nga xam ne du néega rendi loolu faiblesse la yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse néewul ci moom noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la noonu la amee xolub rey la waaye te yow mi nga xam ne dangaa laa biir ba néeguloo rey sax picc moo lay ëpp la yërmande waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci adduna moo ko war a lijjanti fa bépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa booleeg mel ne nit ñi nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara day nelaw di yeewu di lekk loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko way naka la ala xulqin azimin di ko jooju mu ko tëggee noonu doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom dañ ko war a sàkku loolu mooy tërbiye gi nga xam ne nag moom la ñuy def bu ñu ko defee seen tërbiye ba matal ko dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may
waxtu woo xamee ne bii nu ko doon waxtaane bii seen roo mi ngi génn àdduna asamaan yi daf leen di jooy suuf si daf leen di jooy béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu nee nga tàqali ko ruuxam googu loolu dana tax koo xam ne kii waaye yàlla la dëgg-dëgg koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom mu di leen jéem a gindi di leen yërëm di leen xetli wala mu di leen xamal di leen yar ab deem day metti te day yàgg lu tax li koy waral mooy ruu gi day siisu ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal ndax am na ñeneen ñi ñëw ci